waaw asalaamaaleykum soxna Yacine Ndiaye asalaamaaleykum soxna Roqe Mbaye waaw xam naa ginnaaw ëtt bu ñu jàngale la lu ma gis lu juum rek dama koy corriger dafa mel ne bi ngay nuyoo da nga ne asalaamaaleykum loolu bu dee ci lislaam xamu ko ndax yow baat bi nga wax day mel ne yàlla bu jàmm nekk ci yéen lay firi booy nuyoo da nga naan asalaamu aleykum loolu ngay wax asalaamu aleykum asalaamu jàmm aleykum yàlla nekk ci yéen waaye li jigéen ñi tàmb nga xam ne boo jaar seen sant rek nuyoo boo ko bëggee éviter da ngay wax asalaamaaleykum ba pare daal di jaar ca sant waaye jaar ci sant rek du nuyoo ci lislaam te diine daa war a tënk jaam bi da ngay dégg ñu ne bu ñuy nuyoo dañ naan salaamaaleykum wala ñëw ne salaamualeykum te àgg yi du ñëw loolu tamit du kii asalaamu aleykum looy wax jàmmante nga doog di ko def ka lay fay nag moom wa aleykum salaam lay wax waaye nag alxuraan dafa wax ne képp ku leen nuyoo ba ngeen ko nuyoo na gën a rafet loolu mooy boo nee asalaamaaleykum ki lay fay warta yem ci wa aleykum salaam gese daa war a wax wa aleykum salaam wa rahmatullah bu ko neexee mu àgg ci taala wa barakaatuhu waaye kii nuyoo bu waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah kay nuyoo kay fay daa war a fees foofu ne wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu waaye li ñu bañ nag nga ñëw nuyoo wax lépp ba mu jeex kooku du am na ma ci teg nga ñëw nuyoo ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu kooka wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu rek lay wax loolu nag nuyoo daal mooy loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne képp ku ñëw di wax ak yéen te nuyuwu leen asalaamaaleykum bu leen wax ak moom nuyoo nag sunna la waaye fayub nuyoo moom farata la waaw nuyoo sunna la waaye fayub nuyoo farata la nga xam ne ku la nuyu ci asalaamaaleykum boo ko fayut am nga bàkkaar waaw loo man nekk di ko def moo xam da ngay wér da nga jàng alxuraan da nga ko war a fay waaye ci biir loolu ñu xamal leen ne kuy jàng alxuraan wala kuy zikkar wala kuy jàngale xam-xam ku jàpp nuyu ko dañ koo sib ndax boo ko nuyoo faaw da lay fay te da nga ko yàqal la muy def loolu ngeen xamaale ko. maanaam dañu sobe ci lislaam mooy bu dee dangaa am ab yére mu leer na ne dafa takk sobe boo xamee fu sobe bi nekk nga jël ndox raxas ko ba mu set lenqali ko ak ndox mu set bicc amul saabu amul dara loolu mooy tax mu mën a julli bu fekkee ne xamoo fu mu toll ci yére bi nga fóot yére bi yépp soo paree tamit nga lenqali ko ak ndox mu set bicc maanaam daal li mu ci jublu mooy comme bu dee da ngay fóot di bëla soo bulaa yére bi tamit après nga du ndox mu kese nga lenqaliwaat yére bi ba mu set bicc ci lay doog a mën a julli te nga julli ci ak jaamu yàlla. beneen bi topp mooy nga dugg ci wanam wi di tuur ndox léegi bi nga tuuree ndox ba génn ngay xalaat maanaam laal na sa yére wala laalu sa yére waaye leer na la fii moom sobe moo fi nekk su boobaa dangay jël ndox wicc ci sa yére daal di dem. macha allah soxna Yacine Ndiaye fi ne ni lii nga wax nii te maîtriser ko te xam ko nii ka jàng ba jeexal téere fi ne nii gënaluta koo xam yéen a ci yem loolu la xam-xam di jëriñ waaye bi nga ne te yéene ci ak jaamu yàlla maanaam deñal sobe gi ngay deñal sobe loolu ci ngay yéene ak jaamu yàlla ndax ak jaamu yàlla ngay def loolu rek laa ci doon leeral xaaral ma déglu ba léegi. bi ci topp mooy am na lu dal sa yére léegi xamoo sobe la xamoo du sobe su fekkee ci ay julli la dalee jàppal ne du sobe ba keroog am ku naan la sobe la ku ñëw ne la sobe la bu fekkee ne ci ay yéefeer la dalee tamit jàppal ne sobe la ba keroog am ku ñëw ne la lii du sobe man de noonu laa ko déggee xanaa.
macha allah soxna Yaasin waaw noonu dong la de nii nga ko waxee dong la de foo ko wis ci yére bi nag baax na donte laalul fa sobe sa na sax waaye wisal rek yow yéene ci jaamu yàlla macha allah soxna Yaasin nii nga wax dong la de macha allah léegi yaag soxna Roqee des na wàllu mbërëk waxagu leen ci kon na ngeen koy diglu ba man ko ba maîtriser ko ngeen ñëw wax bu dee man ngeen ko nag ma ñëwaat laaj leen kenn ko ne mu wër le man ngeen ko damay dolliwaat tuuti nga xam ne danaa leen defal bonus dolliwaat jeexal wàllu régal ku ëmb ngeen man koo jàng bala ñoo defaat cours waaw kon cours bi léegi ñu bàyyi ko xel dimanche lay nekk incha allah même heure rek. mbokk mi yow mi yëngu-yëngu àdduna tënk ba mokkal sa diine daal di des loolu programme bu am solo bi yaa ko moom da ngay kilifa góor wala jigéen ngant doonatul lay toogal sa kër duggal whatsapp ñu jàngal la sa diine ci kàllaamay wolof waaw si ñetti junni rek dimanche bu jot Baye Dame Mbaye Longoor xamal la sa diine ci kàllaamay kocc lu ko tolloog waxtu ak genn waal ba ki jàng diine ci arab du am dara lum la yóbbu kon nag gaawal gaaw dugg ci programme bu am solo bii ak Baye Dame Mbaye Longoor di nga xam sa diine bay xamle ku ci bëgg ay leeral mën nga woote ci 77 346 26 27